أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk ñi ngi leen nuyu di leen ziar di leen baal xaq di leen baal xaq di ñaan borom bi subhanahu wa taala bo leen ñu jéggal di leen ñaanal borom bi nangul leen te nangul ñu suñu koor jéggal leen te jéggal ñu suñu bàkkaar barke alquran barke weeru koor bu sell bu tedd bu barkeel yu ñu nekk ñu ñëwaat ci ni ñu ko baaxee di ko defee ci naka lañuy defaree julli tey dañoo ñëw di julli takkusaan ngeen xool lan mooy xew ci julli gi ak naka lañ ko war a def rek insha allahu taala bismillah léegi def naa sama liqaam ba pare léegi damay ñëw ci sama kàbbaru armal takkusaan laa julli kon ndànk laa war a tari allahu akbar kàbbar sama kàbbaru armal commencé jàng sama faate ak saar ndànk ci suuf allo allahu akbar sami allahu liman hamida léegi ñu expliqué balaa ñuy dem loolu lan la da ngay gis boo defee remarque da ngay gis ne julli gi damay julli di jàng téléphone bi sonné damaa takk bultuf nii bultuf bi daal di décroché automatique comme man damaa sàggan du ma teewlu ci julli ma daal di wax allo léegi sama allo boobu ma wax noonu nan laa ko war a defaree nan laay def damay jàpp ne damaa yokk ci julli léegi waxoon nañ ko yokk ci julli nooy def mooy damay julli ba ak si sama 4e raka nga xam ne def naa sama ñaari sujjóot naa nii sama 4e raka daal di toog sujjóotaat nii daal di toog léegi nag mu desee ma taaya sëlmal ma taaya daal di sëlmal léegi alu boobu ma wax ci julli gi bokkul ci julli gi dama ko ci yokk parce que damaa jum wax ko tayuma ko damaa concentré wul boo far jum wax ko nan laa koy defaree damay sujjóot ñaari sujjóot mooy damay wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar daal di taaya daal di sëlmal kon boo juumee wax ci julli te teyoo ko da ngay def boo sëlmalee ba pare nga sujjóot ñaari sujjóot waaye jàppale nag ku sàggan rek moo koy def nit booy julli da ngay pare pour toroxlu pour jàkkaarloog sa borom parce que julli yàggul bu bëree ba bëri 10 minutes wala 5 minutes nga pare kon war ngaa mën a tekki sa écouteurs yi teg sa téléphone bi ne def ko silencieux ba nga xam ni diggante fi ngay jullee ak fi ngay sëlmalee dara du la yàqal waaye jàppal ni saa yoo waxee ci julli te tayoo ko da ngay sëlmal ba pare nga sujjóot ñaari sujjóot daal di sëlmalaat noonu lañ koy defaree kon loolu moo nekkoon suñu vidéo tey di leen ñaan ngeen partagé te yame ad-daallu ala al-xayri ka faa'ilihi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh